شيخ تجاني قطب رباني بحر البحور نيل المهدي نيل نجاة لا تقول حول ولا وصل كربي عبد العزيز sew bu rëy ngi foofu bu si daaji Malick signalé yonent bi bu muy jot nubuwa bi di woote pour ñu jaamu yàlla fekkul papam dund yaa ngi may jóor bu baax ma ne fekkul papam dund dee na bu yàgg fekkewul juddu bi Aminatu ndeyam dee na bu yàgg fekkewul nubuwa bi te nabi ne bàyyi séddale aljana ëllëg waaye mënuma caa dugal ko waxu laa ilaha illallah jërëjëf mënuma caa dugal ko waxu laa ilaha illallah si Alaaji Maalik ne xataa nettali na kan si mu ne imaamu Suyuuti ca mag ña la bokk ca ponkale la bokk nee na bàyyi na bi ak ndeyi na bi mucc na ñu nga aljana lu tax Aysatu ma wax benn hadiis moo ne dama ànd ak sama sang bu tedd bi kat la sallallahu alayhi wa sallam toggoo genn gëléem mu uuf ma ca gannaawam nekk sama kanam di wax di ma jox may wax di ko jox muy ree may bànneexu ci ree ya lay génn ca gémmiñ nga dax abani taaj ci parfum bu neex maa ngi janoog kawaram gi mu laqal ci kaala ga ma janoog kalawam gi dafa ngelaw lay këf-këfee kalaw gay daf cal ma bëgg kontaan
ba mu yàgg ma wax waxatu ma wax waxatu non seulement waxatu muy jooy ma langaan sama lex xooloo nga ñuy sotti ma ne mbaa lii jàmm la ñaar ñu ànd di kaf di ree di fo ba mu yàgg kenn ka waxatul non ñàkk wax gi sax jaaxul waaye jooy yi muy jaay moom jooy yi muy jooy moom a jaaxal Aïchatu ne na bi nag gëlëm gi mu àgg suuf mun a xawit na cëpp sànni ma biir noo gëlëm gi ne yekk dugg ci mel na pax yàgg fa laal ba mu yàgg mun a xuñeet génn ànd ak ñaqawu sew wu rafet di ree ma ne lu xew di dem di jooy di ñëw di ree sagga bi lii lan la mu ne bi may tollu fii laa yëg ne sama ndey Aminatu sama baay Abdoulaye fii lañ leen suuf te ba ñuy dee l'islam amul laa ilaaha illa xewul te mënu maa yóbbu àjjana kur waxu laa ilaaha illa laa ñaan naa sama borom dekkal na leen jox naa leen liimaan gëm nañu ko tëddaat nañu ñu ngi àjjana kon attention teew nay lal mahdi nay li na jootaay laa tuyil xawloo ba laa ji maa bul weddi nag wax ji bu weddi wax ji laa tuyil xawloo bul weddi wax ji ndax wallaahu yàlla soor kaami ma ne réparer ak fabriquer lu gën a yomb réparer ak fabriquer lu gën a yomb réparer ak fabriquer lu gën a yomb waaw kay réparer gën a yomb na bi dafa réparer waaye fabriquer wu fekkoon na dë jëmm am dund am waaye bi ñu dee la fabriquer bàyyi laa ji Malick ne laa tuyil xawlahu bul weddi wax ji mukk ndax wallaahu yàlla mi ñu wax ne moo ko def sool këram it moo tëlewul dara moo si laa ji Malick papaam dee na sang bu tedd bi baayam dee na sang bu tedd bi waaw ne bi ci yéen loxo la mujj dafa taxawaalu ji wala dañ ko joxe mu yarlu ji Maodo ne xam naa fa mu mujje ñu ne fan la si mu ne balaa guddi أيمانا بعد الأم تحمله لجدي شيبة العمد رضا العالم وصليا يا إلهي وجزيا
yonent bi ne ummu aymana ummi baadal ummi baadal ummi ku gudda fan na ndaw si keroog bi nabi gane àddina mooy joon Abdu Manaaf ca Kaaba ga nekk Amina dina am na doom moo ànd nag ndeyam dem Taïf bi soxna si nelawee nag ci digg Manding ak gëléem gi ak sanga bu tedd bi xam nga na mu def daf na cas yontal Muhammad dafa ne cas yonente bokk téppate ko uti dëkk ba bàyyi fa gëléem ga bàyyi fa diw fa la bàyyi amisul bàyyi fa gëléem cas Moustapha rek da uti dëkk ba ànd nag yuux yoo xam ne de wéral ba dëkk bi gën a doog a lekk góor gi Abdu Manaaf fi dund moo jur bàyyi yonente bi seebatal am bi mooy Abdou Moutalib bokkul Abou Talib Abdou Moutalib mooy maamu yonente moo jur Abdoulaye moom la caatloo waaye nag Abdou Manaaf bii ma lay bëgg a wax te siiw la ci Abou Talib moo jur Talib mu dee mu jur Aliyin jur Jaafar jur Umu Haani dara ci kër gi ak yuux góor gi ne xuñeet moom seebatal am bi ak taar baag reer gaag rafet ne lu xew lan la yow lu xew mu nekk sang maam sama yaay dee na ca àll ba cëppeel yonente bi nag góor gi kilifa xëy daaxa nga ci kër gi hijjaloo nga ci kër gi mu xayuma nga ci kër gi abbas nga ci kër gi abba taaliba nga ci kër gi te ñëpp moo leen jur ñu di ponkal boo ko gënee say baata ñëpp génn doo ci kër gi mu ne kii ne na seen jabar des na ca àll ba bàyyi laa ji maa leen ni ñu takk dem jëli soxna ci tedd soosa waaye fa la ñu ko rob nag fi daay raayateen xabran la sakaral moo dana xaamuus a wax lii ma wax nag téere bu ñëw xaamuus moo dana mu nett fii haay ne bu ko tomb nag téere mun xaji bi ndeysaan ñu suul soxna sa foofa ca àll ba andi yonente bi sëppil ko maamam mu tekka loxo ba buy tëdd ak moom buy lekk-lekk ak moom buy naan ak moom fu mu jëm ànd doom bi tëdd jooju Baay Laaji Maalik ne léegi ci juróomi at wala juróom benn juróom ñaar jàmm rek xew juróom ñett jàmm rek xew juróom ñaari at ba ci Laaji Maalik ne am na lu xew lu tax góor gi takk gëléem dugg jasiira bi ngir sëtam bu tedd boobu ñu ne Maodo xam nga la mu ne waaw ñu ne ma balaa
min siddatil alami Sidaaji Malick moo bëri xam-xam dem na ak yonent bi day joxe détail feebar yi ko doon dal bu nopp ba méttee mu ne ma saa métti dat sàngam bët sàngam bët ba mu ne métti woon na bët sàngam dat sàngam tànk ba métti woon na dat sàngam bët sàngam waaye wii nag dafa wax ne bi bàyyi bi dee bi ma ndey ji dee ci juróom-benneeli at ñu jox ko maamam mi jur papaam muy Abdou Manaaf mu mag bi wala moom Abdou bu Talib mu yor ko ba at ma jeex mu dugg 7e année ba Maodo ne yonent bi feebar na ci juróom-ñaari li atam Maodo xam nga feebar ba lan la mu ne waaw lan la mu ne Ramadun wan nañ tàkk dara xam nga kuy joxe détail bay joxe détail yi ku wànnante bàyyi woo dara dafa wànnanta wa métti lool ba jaaxal góor gi Abdou Aziz ku la gën a rëy bët moo la gën a méttitu bët ku la ëpp nagu bët moo la gën a méttitu bët nabi bët yaa nga tol ne ni Banjul bët yaa nga tolli ne ni Banjul moom Moustapha la cee weex a nga weex daal la cee ñuul a nga ñuul kukk yéen yaa ngi saq ba wàcc xef fii tasaaroo ndey sallallahu alayhi wa sallam noonu la bindoo woon wan nañ ta songo ko ba bëgg a yàq bët yi Baay Alaaji Maalik ni maam bi takk gëléem togg ci sëtam boobu di wër ga séera arab fu mu dégg oftal bi bu man ci bët dara góor nga dem na fa ba ñëpp a daj ka mujjee dem moo ko ni sa doom ji li ko jot ku ko mën a faj amul ci àddina kenn mënu koo faj waaye daana wax loo xam ne soo ko defee dina wér léegi mu ne lan la papa mu ne fabal sa baaram bi laal ka ci tuutam yi raay ko ci bëtam yi xool ba xam góor nga fa baaraamam tofli ci tofli Mustafa sallallahu alayhi wa sallam raay ko ci bët yi ba jëlee karaat Baay Alaaji Maalik ne fi saabil amma wa hadi tawbi fa yara ramadun fi sittati alami salaw na xëy na si Alaaji Maalik moo tax هدى إلى راهب هدى إلى راهب تبن يقول له دواؤه ريئه فرج إلى الأرض Baay Alaaji Maalik tey Maodo tey Baay Alaaji Maalik tey Seydi Alaaji Maalik wax na sax turu docteur ba nu mu tuddoon wax na turu docteur bi ka faj labbe bi ka faj labbe la ki faj ne bi labbe la labbe ko faj labbe yi dañu bari xam-xam te yàgg ci xam-xam te mujj fi nag ñoo départ Moustapha ak si loolu tax ñu bari lu ñu xam jàng ko seen téere yi nëbb ko noog nëbbi ñoo feeñal ko tabbin yuqalluhu dawaa'uhu ri'uhu farji ilal alam bokk yi wa bil xasawaati bul way jaawoo kama jaawoo min al waj'il masoni bul passé 10 minutes بالغزوات والآيات جاءوا بالغزوات والآيات جاءوا من يدنا وبالغزوات والآيات جاءوا إني مدين يوم موطنا ونون غيرنا موطنا ومفتاحنا ومصباح المنير الله
يسبح ربه مولنا برور في الجزائر كمستكين محمد وبيت الله مولنا فيا الله بمساجد مكين محمد ومال البيت بالاركان مولنا يكبر ساجدا مثل الفتي مولنا دعا من لم يدم يدان مولنا ومؤتمرنا يصاب بغير بي مولنا دعا رهبان والجانا مبين مولنا تتابعت الهواتف للحسين يعني بها على الكواكب مولنا كما على الملائك للحسين محمد وفي الإيمان والشربات أمر شهير والمذلة للقديم مولنا بها نيران فرس الوالدة مولنا ومال البحر من ماء الميت مولنا بها أن الليل يرجو لنا ترمت لي شياطين شدود يئس الأصنام هل كسبت مولنا له الأوزار في دين ودين مولنا لما في جوفها إرشاد مولنا يدرب كل ذي دين ودين ينام مجاهد سائر الأصنام ماذا يميلكم ودود ماذا يميلكم ودود ماذا يميلكم ودود ماذا يميلكم ودود إني ومبدهرنا بمبدهرنا مولنا يداعب دور في كل أيام وعامل ثم بشر ثم يوم وعامل ثم يوم تصبح وعامل ثم بشر ثم يوم مولنا أتى في الهدى مولنا سرور في مولنا وعيد دون يعدل نفلني ربيع وعينا يمن بعامل فيه يوم الجواد ويمن بعامل فيه يوم الجواد ومولد شرف الرحيم محمد ومولد شرف الرحيم محمد ومولد شرف الرحيم محمد ومولد ومولد شرف الرحيم ومولد شرف الرحيم محمد ومولد شرف الرحيم في التعظيم إرجاع شجوع مولنا على سرور ملاك العاجز مولنا والنجم القصير مولنا ونازعتي مولنا لعنان يكون من القديم مولنا لسان القدر مولنا به اختصى حليمتنا بدون مولنا به تاب الإله ورابي مولنا به ذو النور سائر بان مولنا به بشرنا وإلى كل إنسان به قال إيانا يكون مولنا به يعقوب مرتاد البشير مولنا به لوط ينجى بالخلود مولنا به هذا ربيعنا مولنا به ذو الجب ينجى بالشتور مولنا به ذو الفلك حين الماء عنه مولنا به موسى ينجى بالخلود مولنا دع الإثناب والكل مولنا به ذو القلب كما تبا مولنا به نلنا
نحمده ونشكره مولانا كذي الإمعان كل العابدين مولانا وناب به الأبدور المعتدين أمن إلهي يا سيد خير الخروج ونأمنهم الخلفاء ممتاز المعاني ومن عدود حسن بخلاف دين ونأمن حنان الله بالله سواه قد نتهجى من شر الغريب يمن مدعنا المصطفى فليبخل يغفر لي مشهور بيوم دين ويوم قمطرير زمهرير دنا عبوس شر فدعا محيي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يمين إلهي توبة قبل المنون أمن إلهي ربنا هب لي نجاة أمن وأسري والمشيئة والختيم أمن وأحبابي وللإحسان ربي أمن إلينا مع جميع المسلمين أمن سلام يوم ذلك ألف يوم الآلين التاجين مولانا وألف الضعف الخلق ربي من السلام في البر المبين وأمن سلام مجمل ذلك ألف يوم الآل حين التاجين وإن النظم يكفي ذلك فنظمي هو أوجه شكوني إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة ومنوني kenn ku ne na jàng benn fatiha ak benn saatul fatiha def ko xaddi yonent bi ñaan lu mu bëgg a teeg ëllëg yàlla na ko yàlla defal ci barke assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa kullu amin bi alfi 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 xayr barakallah Alô.